jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ginnaaw bi ma leen kontaanee maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo waaye maa ngi baal ñëpp àq di baal ñëpp àq di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi yàlla na yàlla fëgg seen bopp noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoom la caabi fi te gannaaw suñu borom moom liberté yàlla na leen yàlla may liberté maa ngi koy ñaanal suñu wéy daw li bépp néew jullit yàlla moom yërmande yàlla na yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom ay ca mbégte lay doon toujours rek ak contentement saa bu ma waree jàkkaarloog yéen fii ci Pokola TV ak suñu xalaat TV di leen wax li nga xam ne mooy actualité avant pendant après combat kon a xam na ni fi mu nekk nii làmb ji dafa yëngu macha allah ci arrêté bi nga xamante ni le ministre jël na ko ñu ko ci wax ne moom kenn mënul dem au-dessus de la loi donc ñi ngi ñaan rek mu wàccewaat li nga xam ne mooy làmb ndax li ñuy wax naan làmb dafa jaboot ñëpp ci lañ bokk te làmb dafa yaatu macha allah tey ma dugg fi nga xam ne mooy Pikine ku ne xam na ne xew-xew jóge na fi le 16. ma seet fi nga xamante ne macha allah champion la ndaanaan la dañ ñaan bokk na ci rab yi nga xamante ne ñooy rab Pikine yi parce que ku ko tudd làmb yëngu heure boo gisee génn na def sorti macha allah muy wane jom fulla ak njàmbaar tey nag fii lañ koy waxtaanee fii ci biir Pokola TV mbër maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. waaw maa lay fay bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay di nuyu Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm bu baax a baax di nuyu kilifa diine kilifa aada yëpp di ñaan Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm bu baax a baax a baax. waaw di nuyu ñëpp waaw di nuyu sama xarit di sant sama yaay bu baax a baax di sant sama maam bu baax a baax sama maam bu jigéen maa ngi lay sant bu baax a baax ama fayam di ñaanal sama papa yàlla na ko yàlla xare àjjana bu baax a baax di ñaanal tamit waaw ñëpp ñu fa tëdd tamit ñëpp waaye dawle yàlla leen yàlla xare àjjana suuf sedd seen kaw kuluxum waaw di ñaan Sénégal di nuyu sama mbokku Baye Fall yëpp di nuyu sama sëriñ sëñ Babacar Mbacke mu ko waroo waaw di nuyu ñëpp di nuyu tamit doomam bu baax a baax di ko nuyu sëñ am maa ngi koy nuyu bu baax a baax Mbacke Balla ñoo ñaan yàlla na yàlla may gudd fan ak wér-gu-yaram di nuyu Vert Noir yëpp maa leen nuyu waaw di nuyu sama mbokku borom saret yëpp waaw maa leen nuyu bu baax na nit ki moom mënul am dara loo xam ne nii gaan mooy loolu ndax ñun moom bañ nekkee xale waaw nekk si Pikine bi waaw li lañ doon dund quoi dañ doon dawal saret booy nekk âge bañ màgg nii ba yàlla dimbali luñ mënti def daal moom baal mënuñu am lenn loolu lii ndax si lañ fooyee si lañ defee lépp. waaw mais virus bi Poko virus saret bi fan la jógee. waaw virus saret bi comme ba ñu toll comme booy bi rek laa la mën a xaymaal kii ñëwal. comme kii rek comme booy bi taxaw. kii taxaw nii booy kaay. non kii. kaay booy wala Pa Moussa. Pa Moussa kaay. ba ngay toll nii lii tamit Poko bii nii temps bii nag yow tamit si saret. temps bii si saret boobu nag boobu xale nga nag. waaw boobu ay xale lañ mais boobu instant boobu lii lañ xam dañuy si doon dóor yi metti bu ñu defee ñëw gars yi jàpp ñu wulli métti suñu xàggaale bu ñu yeewaatee fajar teel ñëwaat si àll bi. waaw boobu mooy boobu doxalawuñ si dara boobu saret rek lañ xam ñun moom xam ne leneen loolu saret yàlla di ñu si dimbali ñu dégg si lu ne nag ba dem ba yàlla tag suñu génération bi ñuy am seen i fas yi bopp waaw ñii di joxe seen kër dépense waaw ñii di si faj seen i aajo soxlaluñu kenn dërëmam lépp lu ñu am moo ñu ko may waaw. mais est-ce que Pokola mi ngi commercialisé wu ci fas ni nga toppee fas xale ba léegi ba nii ba léegi yaa ngi topp fas est-ce que fas mu ngi lay liggéeyee loolu lay fay. waaw moom ñu ngi si commerce moom nañ ci commerce nii rek mais tamit commerce bi teewul am na loo xam ne nii maanaam virus lay doon quoi. nekkatul waaw amour bi mooy ëpp quoi. amour bi mooy ëpp. ndax mënu déggoo ma si lañ fooyee mënuñu may. benn takkusaan ñu fay la 10 millions làmb dong la. mënuñu may mais dafa nekk loo xam ne nii suñu kii la quoi maanaam loo xam ne suñu deret la. ndax loo xam ne ba ñuy tolloo comme xale bii ma la war nii Pa Moussa ba léegi nii ñu ngi si ba yàlla dimbali ñu nii ba léegi nii ñu ngi si kon loo xam ne suñu deret la waaw même buñ demoon nii ba doon milliardaire sax yàlla ko yàlla def sax nañu am ay fas waaw. mais jëm ak fas da ngaa nar a def champ de course di leen dajale nii rek wala la. champ de course. bu ñu yàlla dimbalee nii xamaguñ mais bëgg nañ am écurie kay luy loolu. waaw bëgg nañ am écurie. fas nii. bu na am écurie fasu kursu gaay fas yi daw. waaw bu na am ay écurie waaw bu baax a baax. Aïcha am na solo macha allah dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy le 16. ñu gis sortie bi nga xamante ni Ama Baldé mujjee na ko def la moo tax heure bu Ama daanoo Pikine yëngu. waaye man sawaay man Ama tey laa ko soxna si man Ama tey laa gën a bëgg. defet neexul si xol de barki maam jaara bu sa borom poroxaan mais aman Ama tey laa gën a bëgg te tey laa gën a fonk ñun Ama bu doon am ay 1000 defet day duy stade bi loolu nekkut ak làmb la ko gaa yi toppee moom loolu lu mu dund ak jaam ñi la nekkul loo xam ne nii la ko jaam ñi toppee nii la Ama bu amoon 1000 defet buy bëriwaat day duy arène nationale loolu lu mu dund ak gaa yi la barki maam Serafal billaay loolu lu mu dund ak gaa yi la. defet bi métti na trop nag wax dëgg yàlla métti na trop mais
yàlla kenn du xëccoog moom. defet bi métti na trop wax dëgg yàlla métti na trop parce que maam Serap Fall foo ko natt métti na ko moom. di félicité Franc bu baax a baax di ko encouragé champion la. waaw champion la xale la dafa nekk si yoon di ko félicité bu baax a baax ndax daa ñëw waaw wane fula wane fayda waaw Ama tamit wane fula wala fayda yàlla may ko ndam. waaw loolu kese la liñ wax waa parcelles yi nag yàlla na leen victoire bi jik waaw incha allah loolu laa leen ñaanal. waaw di ko ñaanal Franc yàlla na ko victoire bi jik waaw. mais suñu ñëwee ci li nga xam ne mooy préparation bi est-ce que bu amee 1000 défaites bu amee téeméer défaites toujours dañuy ànd ak moom. deret moo tax ngay wax wala en tant que champion parce que Ama Baldé est-ce que nekkul préparation bi nekkul ñëpp dañ ci bokk li ñuy wax ne Ama dafa war a taxaw filtrer d'accord nga ci wala. non man débat boobu man moom wax dëgg yàlla moom foofu man foofu duma fa dugg quoi ndax am na ñoo xam ne ñi ngay gis ñu koy wër ñëpp xaaj bi yëpp ay nitam lañ ku si nekk dund na ak yow bu fanaanul ak yow tëdd na ak yow yennu na ak yow loolu man sama yoon loolu moom wax dëgg yàlla du ma si dugg ndax yàgg naa ànd ak ñooñ di daanu yàgg naa ànd ak ñooñ di daan kon man loolu man amul leen lu ma siy wax waaw yàgg naa ànd ak ñooñ di daan wax dëgg yàlla yàgg naa ànd ak ñooñ ñi ngay gis ñooñ ñëpp yàgg naa ànd ak ñoom di daan kon dafa war a daanu rek gis nga gars yi ñoo war a bàyyi loo xam ne nii dafa doxul quoi comme benn mbër bu amee benn defet ñu naan la ay léegi nii ama bëri na fi làmb yi gën a doon risque yoo xam ne nii dem bëri ko daan lu victoire am na loo xam ne gis nga nit doo ngay fàtte loo xam ne bul fàtte ba mu fi jël Malick Niang fii di ko daan amul àdduna ku taxaw nangu ne ama mun na yëngal Malick Niang mu jàpp Malick Niang humilier ko jàpp ko duma ko daan ko ba mu fi daan Tapha Tine di jël kalaaf bi kenn musul yaakaar ne ama day daan Tapha Tine kon tey jii nii kon gars yi bañ lu metti fàttalikul démb man a bàyyi man de xaw ma fa laay mujjee de te du ma mës a dugg si géew di wane yaafuus mais ku may toppee ndax poko da ngay daan chaque jour rek kon chaque jour ndax nit ki mënoo dëkk di daan mënoo di neexle chaque jour lamb ak ñaar moo si am lamb ñaar moom daanu machinil mais chaque jour ñun moom du nekk si ñun buñ diggee si géew bi moom dañ koy wane mais moom ñun moom yàlla dañoo dimbali ñoo xam ne ñun ñu nekk ay ndaw yoo xam ne ñun topp ne ñoom moom base lañ ñu toppee waaw base lañ ñu toppee ba nii mbapat yi lu tax toujours bu Ama daanoo kii moo ko jaay kee moo ko indil kee moo ko lii kee moo ko. waaye yow xanaa doo ma dégg Ama day magum day xale bu ndaw bañ koy jaay Ama day xale bu ndaw bañ koy jaay. gars yi nañ bàyyi loolu. loolu maa ngi koy dégg gars yi di ko wax naan Ama kii ko jaay kenn moo ko jaay léegi ku xam Ama ku ko jaay léegi du wax ne kenn moo ko jaay. gars nañ bàyyi loolu Ama Baye Fall la jàmbaar la Franc da ko war a daan na ko jeex na ko génn na si loolu ñoom mu ngi si leneen. man loolu laa gis quoi mais ay Ama kii moo ko jaay moom wax dëgg yàlla man loolu moom doxul loolu moom gaw ma ko bari ku nekk ak nag sa ngëm-ngëm mais man gaw ma loolu. mais combat bi mu mel ni da nga see amoon pression wala boog Pokola da cee réservé woon parce que gis nañ li nga xamante ni mooy dernière open press Ama Baldé Pokola te combat bi gisuñu nga fës si comme ni nga ci fësee woon bay passé. non combat bi nan nga si fësee foo tourné si stade bi semi alkaati yi teg la soog. foo tourné alkaati yi teg la soog da ngay mujjee sax yow noonu yàlla yow da ngay jàppee sa bopp yow da nga naan kii xew doo waay doo criminel sax wala ban genre waaw dañ lay dëkkal foo xam ne si biir population bi dëkkoo fa quoi. jot nga jàppante sax policier. waaw dañ lay dëkkal si biir population bi boo xam ne loolu yëpp affaire de làmb la maa leen di jégalu bu baax a baax commandant bi sama xarit la. leen jégalu di masaw policier yëpp. maa leen jégalu bu baax a baax mais nag ñoo war a xam ne am na loo xam ne si làmb la bokk. wax dëgg yàlla am na loo xam ne si làmb la bokk quoi dañu war a may loolu. waaw mënul ñàkk mais dañu war a may loolu quoi barki yàlla. bilaay. Aïcha am na solo mais suñu ñëwee ci Pokola nga gis nañ nga dugg ci avance boo xamante ne macha allah muy ki sa diggante ak ki nga xam ne mooy Diène Kaïré Pokola ak fi mu jaar yëpp mais fi nga xam ne mooy Diène Kaïré moom tamit ak fi mu jaar est-ce que avance boobu diisoo. non xam nga làmb jooju tey jii nii ma wax leen benn affaire làmb jooju daa am lu tax ma jël ko dinaa ko leeral. Diène Kaïré dafa daan sam papa may jooy. stade laa jooyee ba fii. sam papa dafa daan sam papa may jooy muy maalaw. daf ko daan ma jooyee Ibamar ba fii nekk booy bu ndaw. jooy Ibamar ba Pikine. tamit daa am loo xam ne dama ko waxoon ne leen képp ku daan mbëru Pikine man dinaa la daan te ñuy mos a daan mbëru Pikine yëpp. ay Talfaawo ay daam ay kii lu mu tuddati ay daam Sungeeroo ay keneen ki lu mu tuddati ñoom ñëpp képp ku mos a daan mbëru Pikine bu ma la jàppee da ngaa tëdd. waaye bii est-ce que yooyu la Diène Kaïré nga jël de. waaye yow Diène Kaïré ay Talfa. waaye Diène Kaïré magam laay sax moo ma mag raxam laay sax moo ma mag nga naan may koy Diène Kaïré kii. ci xale nga teg combat bi. waaye yow waaye lan mooy si xale laa teg combat bi xale fii jëlee mag nga ma si xale fi teg combat bi luy loolu. carrière Diène Kaïré gis nga ko.
carrière Diène Kaïré gis naa ko bu baax a baax yorul si bëre lu ma toll fii war ki alxuraanu karim. billaahi wallaahi taala yorul si bëre lu ko toll fii. teel nga am confiance. waaw yow man chaque jour damay am confiance mais yorul si bëre lu ma toll fii. foo ko teg ak li mu wane fii ci digganteem ak champion yi mujjee bëree. lan la mën si bëre bëtt la wër a ndombar lanku la ca waxal. Diène Kaïré dafay mës a jàpp mbër daan la jël la wëree Diène Kaïré dañ ko mës a jàpp fenn si làmb fu dansé mu rëcc. est-ce que amul yum denc clé yum denc. waaw yow lu mu mën ñëpp xam nañ ko nga xam maay kii kooku lan la mën ay kal te yooyu muy def yëpp maa ko dàq. mais man moom du ñu yegg foofu bu ñëwee lu ma moom laay jël si. Diène maa ngi lay gis nag tey maa ngi tëdd sama néegu yaay di nelaw fajar gi. dégg la ngay def benn émission. ñaa la ma la yow mosu ñoo rusante de. ca dolaa ceeñ ñaa bu yàgg ba nga jëlee ma jël laa ceeñ. bu yóbboo nga xam loolu ma ne yow bu rusante bu yóbboo yaakaar ne làmb yi dafa yomb. dara du si yomb. bu yóbboo xam ne làmb ji yomb de te xoolal Alioune Ba ne interdit naa la fa. ban Alioune la. xam na fi may wax bu baax. moom Diène. Alioune Ba ne Alioune Wak. interdit naa ko fa. Alioune Kër Ndiaye la boobu yëpp interdit naa ko fa moom xam na loolu amu fa dara. bu fekkoon secteur am naan interdit. foofu suñ suufu maam la. yow boo xoolee fépp si suufu maam. foofu xanaa doo ma dégg jambal moo ñu fa daggal yàlla na ko yàlla xare àjjana. Papa Yada. yàlla na ko yàlla xare àjjana moom foofu yëpp te moo ñu fa daggal moo ñu fa daggal. Pokola mooy Papa Yada mooy Pokola du profité di nuyu waa Tëngéej yëpp maa leen di nuyu. waaw di nuyu Tëngéej bi yëpp di nuyu ñoom Patek mafia bi yëpp ñoom Maurice ñoom Yàgga Baax waaw ñoom Abdal ñoom ñëpp maa leen di nuyu. di nuyu ñoom Daaj ñoom ñëpp waa jokkul suuf jokkul kaw maa leen di nuyu waa Tëngéej bi yëpp. Alaya boobu yëpp maay borom barki maa ngi secours ngay wut secours. sa nuyoo bi yëpp secours ngay wut. nekkul secours de dama koy nandal pour mu teey côté boobu rek. pour mu def nang côté boobu sax nga war a génn heure di dugg heure. Fils de Balla moo la gën a dis téeméeri yoon. xam nga nag may déglu te am nu mu génnee te génn daf see am nu mu ci génnee même bu dee defet. déggoon na ma man Fils de Balla sama waay la sama xarit la moog Diène bëre nañ passé na Fils de Balla sama waay la sama xarit la xam nga nit du dara Fils de Balla man sama waay la fu ma gis wax dëgg yàlla man dama mujjee sax rus nekkul question Fils de Balla nekkul question ragal wala tapet de. fu ma gis wóor na yàlla du musul ragal fu ma gis day man maa ko fu ma gis de moom mooy wàccee boppam ñëw di kaf ak man. moom di dugalanteeg man di ko ñaanal jàmm bu baax a baax di ko ñaanal victoire am bii mu jógee nii si ñoom Diène Kaïré yàlla na ko jik barki yàlla kooku jàmbaar la quoi mais nañ génn foofu rek nañ wax si moom nañ xuus si moom. poids lourd jaaxalu ko laa la bëgg a wax. poids lourd jaaxalul Diène Kaïré. man mi la poids lourd jaaxal Diène moo ma ëpp. waaw moo ma ëpp. man poids lourd yi yëpp man ñaata poids lourd laa daan. Diène Kaïré yàlla baax na yàlla mi ngi ci yegg ak jàmm de. ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy Pokola su amee làmb Pokola mi ngi fii Pokola mi ngi fee coow li bëri na ana Poko na ñëw Pikine bu mu dem Pikine na toog nan nga waajee combat bi sa diggante ak Diène Kaïré. comme man instant bii nii man maa ngi si instant bii maa ngi si nii. man damay nëbb sama bopp ku ñuy fay di la seetaan waroo late si bëti nit ñi sàkk ñu star quoi comme loolu laa la mën a xaymaa ñun ay Baay Faal la ñuy xëy ba xëy doon mais ku ñuy fay di la seetaan waroo rate si bëtu nit ñi. non pas bari ci bëtu nit ñi su ma nee lu tax ngay nëbb sa bopp Poko day ñëw indi fii coow naka tamit ci leneen. waaw loolu du dara xam nga tey jii dama fi nekkoon benn jamono boo xam ne nii dama doon dégg lu nekk ay Pokola day dem Mbaye Dia day dem Séville day dem Le Pono Pokola day dem si appartement yi mais yooyu yëpp man maa toog ak sama nit yoo xam ne nii ñu yedd ma nga ma yow doo nitu foofu nee ma ñu fay dem dañoo bonde dañuy wax day leer ñoom ñu fay dem dañoo bonde waaw mais dañ ne ma loolu léew yoon bi nga jël di dem si baar yi di dem ay Mbaye Dia ay Séville ay Pono di dem si baar yi wala si appartement yi loolu ak mbër àndul man nee ma ñu fay dem dañoo bonde mais dañ ne ma loolu ak mbër àndul te ba ma demee ba xam ne moo ak mbër àndul dama ko dakk dama ko bàyyi bu yàgg jël loolu teg ko nele visé sama focus leen sama life. daal di màgg parce que nee nañ yëfu xale lay def. waaw yëfu xale lañ doon mais xale boobu màgg na léegi bàyyi naa loolu maa mag loolu amul lenn lu ma nit loo xam ne nii du ma ko loolu rek la ma foofu rek la ma gars yi doon waxal te loolu jël naa ko tegee noonu dama si raxasu damaa jël sama loxo faxas si kin li nekk focus leen sama life. waaw. am na solo macha allah fan laay tëjee ak yow mooy arrêté bi nga xamante ne ministre bi jël na ko. ci làmb ji que làmb ji da koy àcc ba nouvel ordre noo ko gisee. waaw ñoom ñooy suñuy kilifa mais mais tamit ñoom tamit nañ geertu xam ne am na ndaw yoo xam ne nii làmb da leen a defar yaa may dégg. ñoom ñooy suñuy kilifa mais nañ xam ne ndaw yoo xam ne làmb moo leen defar te am nañ loo xam ne nii
am na ñoo xam ne ni làmb ñu ngi ciy dimbali waxuma la seen kër de ñu ngi ciy dimbali ay nit mais tey jii luñ ci jël noonu maanaam mesures yooyu ñu si jël noonu waaw man mesures yooyu ñu si jël noonu loolu ñoom dañ ko waroon jël mais tamit ak lu métti maa ngi jégalu mais mënoon nañoo bàyyi sama doom nday bëre combat am quoi. surtout yéen a ngi doon waaj diggante presse. waaw war a doyoo bàyyi presse bëre ndax xale la quoi waajal combat bi waajal bu yàgg. waaw waajal ko waajal bu yàgg. xam nga lamb jooju mënul am mbokkut ak comme ay ama mooy bëre. ay comme ay franc xam nga toujours lamb combat ama bi xale yi si bëri dafa ñu fi bëri supporter dafa bëri. mais mënoon nañ ko bàyyi lamb jooju ñu dem après ñu toog. waxtaanee ko ñu xool lan la ñuy gën a sécurité làmb làmb moom jamono ji ñuy toll muy supporteru Pokola muy man sama supporteru kenn man moom samay supporter ak waa Pikine ñun moom woowuñu kenn si violence na ñun moom waa Pikine ñun dañoo dëkkal fu ñu dëkkul ñun dañoo sonn ñun nga bu làmb jotee barki yàlla stade baa ngi nii sa ginnaaw suñu maire yi da nga leen di yërëm rakalo mosel yi maire yi dañuy nooy rakalo mosel ba da nga leen di mujjee yërëm te am na maire yoo xam ne ay mag la ñu ngi fii si dëkk bi ay ñaata at yoo xam ne duñ génn dañuy lalu rek rakalo mosel yi da leen di jàpp ba nga yërëm leen barki maam Jaara Buso surtout loolu chaque jour moo ko alkaat yi nañuy sóoraale maire yi wala ñu xool tamit beneen système lañ mën a di sécurité population bi mais maire yi fii am nay maire yoo xam ne nii ñu yàlla waaw ñu ngi am ay problème mu xol nii ndax attanuñu rek la modèle bi. waaw te dañoo jege stade bi. lu si bëri yoo xam ne nii du wax nag làmb instant bi jamono gi ñu toll. ñu siy ñëw bu fekkee dañoo bëgg mbër yi. te yàlla tax na yow kii mooy sama mbër. da nga koo bëgg. te damaa bëgg mbër bi te yàlla tax violence da nga ko war a tegee nee bu làmb jotee nga sañca lu rafet sol lu rafet. dox nànk yor sa oto bu rafet wala sa engrais bu rafet ñëw seetaan làmb bu làmb jeexee nga ñibbi ndax ñuy dimbale yow fekkee da ngaa bëgg mbër bi mooy sa mbër da ngaa bëgg Pokola wala da ngaa bëgg diw wala da ngaa bëgg ama wala da ngaa bëgg kee wala da ngaa bëgg keneen ak keneen wala da ngay supporter Prince fekkee da ngay ñëw stade da ngaa war a silwiise sol lu correct sol lu rafet sànca ba jekk ñëw si stade bi sa mbër daan ak daanu ñoo ànd bu sa mbër daanee nga sibile buñ daanee sa mbër nga muñ yàgg na sa mbër yàgg naa daan nga muñ dem naan ndox tëdd xam ne dina bëriwaat ñu bàyyi violence bi si làmb moom tant que ñoom suñu supporters yi muy supporteru Pokola muy supporteru Ada Fass muy supporteru Liss Ndiago muy supporteru Prince muy supporteru keneen ak keneen tant que buñ ko bàyyil ñun buñ toroxee ñun ñoom ñooñu toroxal nañ waxante dëgg te yàlla dëgg gémmi bu waxu dëgg wax fen barki sëñ Touba billaay nañu dimbali te yàlla tax billaay walaay taala loolu la ñu mën a fàttalee loolu bu ko defee sax dëkk bi day mën a neex waa wër na sëñ Touba di jégalu ñëpp nag si kàddu gi ay jégalu ñëpp nag lépp rafet Poko soq de nee na wii yow lay xaar non man instant bi si kanam tuuti rek da seddaay bi sonal la. seddaay bi sonal la ma kuy fanaan si àll bi si géttu fas yi na la ko seddaay bi sonal koo xam ne ni si benn waay koo xam ne ni dañuy nekk fii si àll bi di jaaru ba ay 2 heures du matin 1 heure du matin ñu ñaap ndi nànk. génn loolu jarul yóbbu ñeent ak dara. waa jot na mais dafa jotagul. dafa jot dañuy def non maa ngi si mais dañuy def taaba tuuti rek lu jot yomb. ay ca tàggatoo. waaye tàggatoo bi daal maa ngi nuyu ñëpp nag. wax bu fekkee ne dama fay wax benn kàddu boo xam ne nii gaan neexul population sénégalaise bi maa ngi jégalu ñëpp. maa ngi jégalu ñëpp. di nuyu ñëpp nag. di jégalu ñëpp. Poko nekku fekk jéen kay rek kase bu ñu ma joxaatee beneen avance ma jël. damay liggéey waaw. loolu laa bëgg surtout loolu nga dugaloo ma ko nekkuma fekk génn kay rek kase bu ñu ma joxoon beneen avance tey ma jël ko. ñeme nga risque nag. xaaral ma dégg de. du dara de. du dara du ñoddi du dara mais saarement. booy Pikine yi. waa Pikine daa am fuñ ma teg. te fuñ ma teg noonu. jamono ji foog ma wane ko te wane naa ko sax mais dama koy gën a sàppali. yàlla ko yàlla nangu nag. waaw yàlla ko yàlla nangu dama koy gën a sàppali. man ñun duñu nit yooyu di dund di fàtte yàlla. duñu nit yoo xam ne ñun duñu dund di fàtte yàlla ñun lu ñu mën di dal. suñu àdduna dañ koy sante yàlla muy bànneex muy naqar. waaw mais nag yàlla nañu yàlla gën a suturaal. yàlla nañu yàlla gën a suturaal mënuma kenn ñu ma daan ñëpp mënuma si kenn yàlla nañu yàlla gën a suturaal. waaw yàlla na yàlla gën a def jàmm Sénégal surtout maa Pikine bii ñu dëkk nii yàlla fi yàlla gën a def jàmm gars yi juboo mais gars yi nañ juboo rek bëggante. fii gis nga gars yi da boo nangu dafa la lañ koy waxatee nangu dafa jël cëru bañ boo nangoo rek noppalu mais sànq boo nanguwoo rek da ngay sonn
boo nangoo la noppal bul xool la diw kii lii lay def waaw mais bu nangoo la noppalu surtout maa suñ Pikine bii gaan ñu fiy sàkku jàmm ñu sàkku fi jàmm yàlla di def jàmm Pikine ñu xam ne ñun suñu waa Pikine bi ñun ñu bëggante suñ biir waaw soppante wóolante yàlla fi yàlla def jàmm man loolu laay ñaan incha allah. waaw Aïcha mi ngi noonu maa ngi koy kontaane bu baax a baax moom Pokola doomu Pikine la dégg ngeen loolu mu wax leen nee na yemul ci Diène Kaïré beneen avance sax bu ñëwee mu jël mbër day dëggu mbër day gëm boppam mais ñu xamaat rek ni arrêté bi nga xamante ni ministre bi jël ko ñu ngi koy ñaan mu ubbiwaat li nga xam ne mooy làmb ndax li nga xamante ni mooy journée yi waroon na am suñu sañoon journée yooyu am sax macha allah après ñu xool nuñ ko waxtaanee mais comme noonu la demee nañ ko nangu rek li nga xam ne moo fi nekk parce que nul ne peut aller au-dessus de la loi. monsieur le maire Cheikh Diop. waaw ñu ngi lay mën nag borom sareet yee ma yónni si yow. àll bi fii nii ñun mën nañu fi àll bi fii ñun fii ñoo ko ñaay ñoo ko fondement. am na ñoo xam ne nag dëkk nañ fi. waaw du ma wax kenn dara nag jotewu ñoom dara mais dañuy bundaxal yenn booy fii tekki. di leen kii nag moom dañ koy ñaan quoi. moom bu ñu mënee xalal feneen. wala mu bàyyi ñu fii nag ñun fii ñun ñooy responsable ñun fii ñoo fi nekk ba heure bu ñu neex. waaw di ko nuyu nag monsieur le maire. waaw gétt gi fii nii. waaw fii nag moom suñ suufu maam la nag yaa jiite mais fii suñ suufu maam la. loolu nag lañ lay xamal. xanaa da ngeen problème ak dëkkandoo yi. waaw yenn dëkkandoo yoo xam ne ni ay dolli si Pikine lañ duñ doomu dëkk bi juddoowuñ fi. waaw dolli si Pikine am na. man fii laa juddoo ñun fii lañ juddoo. dëkk bi fii lañ juddoo. buñ fi génnee dañoo dem màggali Touba ñëwaat. wala dem voyage yi ñëwaat. ñun fii lañ juddoo. di ko nañu may loolu rek te yàlla tax.